السلام عليكم بوكي ادنا بوكي سنغال بوكي بوتيكوت رواتنا بوكي غفارو تاي نك نيغي توغا كين كو خامنني سونو راكلا سونو خاريت لا سونو جربات لا سونو لب موي ايباي تاي نك ني سيت سوكو سي تباسكي بي ما شاء الله مو ديف سانتي بو باخ توك ني اخوا غالم فامي بي نيب ايباي نانا ديف وا ماي في نجاي ياي سي جام ماي سي جام باخ الحمد لله تباسكي بي نوكو دوندي اف فامي بي مبكت رك دونك ni sante yalla biñ ko fekke parce que amna ñu ko daan dundal té fekke wuñu ko bon ku ci melni sam bapu makay ñaanal yalla xaru ko aljana té yeeram ko ak ñu fa fekke ñu fa ñu ko fay fekke jëp donc lool daan nañu am lu ñu déro ko di len balu ak di len balax aussi di len remercier parce que bërina ay ponkal ñoo té ñu ci petit cote ñu ngi ci ngapuru fi amana sa dem leen ci ñoom parce que da ngeen occupé yalla def ngeen ñew ci ñoom fekk ñu fi fekk ñu bu rafet parce que kenn manké wu fi famu bu ngi fi ñene nak ñene ñu ngi fi donc ñu ngi koy santé yalla di leen balu ax di leen balax di ñaan yalla nañu ko yalla bolé bal ñu féké ko ay at yu bari man bék sutura bék yokuté bi ak détail yoy yalla baxna dal yow ponkal nga amul yu ponkal moy ko gëm bopam nango liggéey xam bopam bokoy ponkal yow motax ñu sétti la ñun duñu sétti bojo dé dañuy xol ñi nga xamné ni ay jeune nañ nekk ci dëkk bi gëm seen bop di door wa té yow si nga bop wa sante yalla rek moy li moy rek sante yalla rek parce que nit mom bo amé club bot mom xalat na solaré souf yo la neex té bon lal souf dañu xawa neex parce que ñepp ci souf nañu bëgg lal quoi dem parce que sank avant émission bi di commencer dañuy wax lu am importance té fofu nañ ko tubé fofu la lay tontoté ñu ngi koy sante yalla da parce que yalla mom mo mën mo am té ku am rek yalla mo la amal té yalla dafa amangu ñu dara ta bëgg nañu am donc ñu ngi sakku ci ñaan yi ñu ngi sakku ci lénen té féké walu ñaan mom sante yalla parce que suñu yaay mom bon doy nañu wër way parce que mom ma sha Allah daf ñuy gungé ci lu bari wallahi lazim bo ñëwé diko jox xaliss budé juroomi dërëm sa daf lay lacc foko jëlé deuxième soy daf lay na santé la bo né waw mu né ba du xaliss matériel soko newa dafa la ligueel bo pare bu fekke da nga ligue nak bo pare nek ligue na bo pare mu jeul lol ñaanal nga bu fekke juroomi deureum te dula sonal ci dara dula sonal di laaj parce que ma sha Allah dal ni mu ñu yare ma sha Allah motax gungé nañu ci lu bari sam papa aussi tam amna ñu defoon ci ñun donc ñu ngi koy santé yalla dal limu def ci ñun reccu ñu ko parce que dem na te bon nekkuñu fi di souffrir ci dara xana namme rek nañu def ci mom namme rek nañu def ci mom parce que dañu am ño xanté tam ñu ni accompagner ku ci melni ay am diané donc ñun ñay santal dal wa ndioben wa sekem ak wa koñbo aussi ma sha Allah parce que ay jambar lañu dal ma sha Allah koku moy ibay muy suñu rek suñu jël bakko ni mo len koy xone akana yeen ñi ngay sétane yeen ñi yegg ta gaddu yi am solo yi nga xamné ni mom la yëkëti diko wax mais ibay naka liggéey bi wa sante yalla rek mo ngi lan ngay liggéey sa monisial minium la liggéey donc daara bi mo ngi suñu kër fi nañ ko fi la def wa atelé mo ngi ci kër gi ci kër gi nañu ibé atelé fi donc ñu ngi sante yalla parce que liggéey mom ma sha Allah comme jamono mo xaw metti mo ta parfa liggéey bi day ñeu parfa du ñeu mais lepp sante yalla parce que suñu borom mom moko namé nonu bon buy def dal yalla def lo xanté day gën ci ñun mom dal liggéey bi mu ñew gaay mom ma sha Allah affaire mom mu ngi ñew ma sha Allah té ñu ngi wa o gaay tam invité gaay ci liggéey bi parce que ay doomu ngaporu nañu doomu petit cote nañu doomu sénégal nañu lan ngay wax wa ngapori nga xamna ni ñoy gëñu santé yi dañ leen wara gessu yeen bañal leen di gessu rek bu ma la bëdé wax ma parce que dama bëgg gaay nga xamna ni ñoy gëñu santé ñi gessu seen genre nga xamna ni yéne ci war wa bon amna ci ño xamantene mom bon fuñu amé liggé mom ibay dañuy gessu amna ci ño xamantene mom fuñu amé gissé liggé rek ibay sen xel yef ci ibay sek alu service nañuy def ñu tuddu nga am jane sama nijaay am de moy naka waxat ko am de construction
ouais AMD construction ñom ñu ñuy jappalé ñun ñuy jox ay chantier bon bon amna ci ñoo xanté tamit bon ay cosmétique yu extraordinaire nañ yor li xaliss bu bari lañuy financer seen liguey ku ci melni kinngom trangé sil donc mom tamit koy ni de passer kinn wallahi fu mu amé chantier rek xelam si man lay nek lu ndaw bu koy def bala mu ci choisir dara fokk mu xalat na ci ba paré wo mo wax ko mu li ko mais bon sama duma neub tamit côté salida la xamné bon ñom ñoma gëna xam ci liggéey quoi ko wa sali ñoo la xëccu ñoo la bëgg nangul wa sali mom wa nga fa bu le nangul wala boy bi day door wa wa sante yalla rek parce que fi mom donc da ngay gis parfois MC nga gis chantier bu extraordinaire munise ñoo aluminium ñoo yaax ko té koku fi liggéey du fi sa dëkk parce que ñu soxaru ñu kenn ku ñu gis dañ koy bon bu ñu gisé santé bu ñu commencé dañ ñaan yalla na egg ci jaamu yalla na li mais parfois yaax da yam ñu dox lay wo yow nak ñu ngi lool dafa melni ci lool ngeen gëna ay wa dañuy bëttelé wa dañuy télé après bon ñoo gis ne ki yaax na santé bi après ñu ñew wola di la neexal nan la no dang ci wara japp expliquer di do xamne yow ci doomu nga poru nga expliquer yoyu nga yeureum ñoo jappalé ñoo ci wa mais dal gënon nay man bonon nay gëna rafet lol dal mon commencement bi amon na quoi commencement amon na donc gaay dal ñun ñe invité ci liguey bi parce que ay doomu nga poru lañu ay doomu petit cote nañu donc ñom war nañu ñew ñu jappalante parce que fi dañu xanté deug ku fi am tay fi manam ñaan nga yalla tay am fi xalib bu bari investi Singapour tay bo jele ben chantier bu reuy xam nga ay millions jox ko konté tay Dakar la dekk wala fenen la dekk koku bu gagné entreprise fofu la koy défé ay investissement fofu la koy défé mais MC ñaan nuko yalla tay sa keur ñu jaakalu man ak yow nga am sa keur gu rafet dem jël munu jël ñu jox ko kenen ci Allah bi en fait jox ko mais ñaan nuko yalla accident bu amone sa keur ñaan ñuko yalla satcha duggu fo wala keur gi flamé donc bala ngay kok bala mu ñu amana sa duñu daf lay ma saw rek ñun ñoy daw jappalé la ñoy daw defal lepp kon pour man lolu daf ci bax quoi ñu ci baye xel diko jëfé quoi machallah kon kaddu amna solo ci ki nga xam moy Ibrahim yakarna yeen ñi sétane ñoko déggëndo kon kaddu amna solo Ibrahim lan ngay taggo wa di sante rek di sante yalla d'abord di sante su yaay bu baax parce que mom moy lima wax rek mom moy suñu doole franchement parce que dañu yar bo xamantene mal deytane amana buma deewon bay def lu bon suma ko ci xalaté duma def té def lu bon dafa nekk sama xel ah bon ku melni aussi tam am des constructions aussi sama famille man mañi sante famille sec parce que bon duñu nebonté ku ne dal xam na né famille sax mom ay noble lañ quoi ti wa dé ñi koy tax toñé mais ma sha Allah aussi Abdou Saho mang koy Abdou Saho gentleman mang koy sante bu baax ñoo bokk sëriñ da melni mang koy sante bu baax en tout cas mang koy parce que mom defal na mo lu nekk bañaluma dara parfois day tok sa deful gisante wuñu wala xamu ci lan la né mu xol ci lan la né ma sha Allah lool mom yombul ak jaaji seen wa keur fof nonu ak aussi bon wa daayira bekk yoy nonu en fait sama yaay mom lay waxat ak aussi yow mi parce que sa déplacement yombul fi nga jugé sorina man mi xamné duma dara awma dara ko leer rek bolañu ak kara mi nga xamantene tay yalla def na dekkando nañu parce que nit mom bo sédé xam waxal li ngay wax xam ko kara dañu dëkk max mom mais wallahi alasim bu xey 8h 7h day dem liggéey 1h du matin lay wacc day fekk wa kër gi teud bu fi jaaré am lu fatal nga kay gis té bu mu fi li joggé ba légui day ñëw di xol ci lan lañ nekk machallah ñom tamit ñu ngi koy gëreum bu baax ak wa télé bi ak wa koñ bi aussi tam ñu ngi gëreum bu baax ak wa fami Diop ñom tamit amuñu fenn fay donc wa ngaporu somone geurign sama tante mang koy xiar bu baax ak sama makki ñom mami ak Samba Fatou awa ñom la fi déssé ñom la am té ñom ñoy sama lepp wa somone Mbour Sali bon Ndey Fatou Jaxaté sama jabar donc ñepp dal man ragaluma dé fa fane dé somone Ndey Fatou Jaxaté ñu fa jaxaté ñu lay nuyu suñu séri ñom ñep ñu ngi sante di ñe gërëm di sante sama groupe ak wa Leona Boy nga fekk ci biti donc ñom tamit
lepp nañuy défé fi da nga am groupe mais yow tamit bi nga ñëw ci koñ bi dafa am yeneen boy yo xam dañ la jox bop quoi wa dañ ma groupe bi ñu tudd man exact kayafi ak sanche bala bokku triangle la bokku kayafi la bokku fi mais boy yi lewona man dañ ñëw ba ci man né man may seen président man lañ doon ci koñ bi donc ñuy and di liggé no di défar koñ bi aussi parce que limay wax ñu wa koñ bi xam nañ ko mais musul me xawna ci jot parce que man dara bu amane dama ka dan wo sama téléphone expliquer man ka li nañuy def li nañuy def li nañuy def muy buñuy défar pont bi dañuy tok pa fa samedi dimanche jot ñu ñew nettoyer koñ bi bu mu set wéj ando ko maire donc dañuy défar dal dama ñaan chaque jour koñ buñ fi nekké nañ ko ñun ñoko man défar kenen du ñew défar ko ñu ñoko mëna défar donc ma ngi sante bu baaxa baaxa baax parce que ñom tamit luma ñewoo rek dañ ma ci fekk ci donc ma ngi leen sante bu baaxa baaxa baax di leen wax di leen encourager aussi tam di leen wax li mom yalna bu massa dag parce que avancement yalna aussi tam bon deewen wala après deewen auto bi fi auto bi fi garé en fait ñu bind ci sen marque parce que lepp man na nek comme ay sen tv tfm tu vois bu ñu déplacer sen auto dañuy yor sen auto yu bax sen xalif bu bari lañu am yalla na leen ko yalla defal yalla man nako te yalla ko yalla def parce que li ngeen defal mom rafet na trop amna solo content nañ trop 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 content nañ trop ma sha Allah ki ñu togalon ni moy ibay ma sha Allah di ñuy yaayam suñu mama ndoura yaaju bax yaaju bëgg doom muy suñu grand sœur ñu koy bëggé mama ndoura ma sha Allah di ñaanal pa bi ma yalla haare ko ci aljana yi gëna kawé kawé ñu koy ñaanal bu baax yalla man nako ñen ko yalla def tay nak ñu sétti won suñu xarit suñu rak suñu jarba comme ni ma leen ko waxé won ko joxé ciir motax mom ciir ni jaay rek lamay wax ay san mu tassé mon ni jaay du necc ni jaay rek kon ñu ngi lay bëggé di la contané motax nak tay nga bok ci suñu élément tebeski 2023 nga bok ci ñu sétti le jaar de le bëggé de le contané dina jaajeuf.